ñëw fi nga xam ne moom moo di kër ministre ba woon di Lat Diop fekk fi ay kilifa yu bëree bëri ku ci mel ni Boucher Ketchup il est là wax nañ ma que ni fii la daal spécialement bougé wul damul fenn nekk ci liggéeyu waañ bi nekk ci nag yi ak wàccaayu magal gi donc seet si ko séq ak moom waxtaan laaj ak tontu la ci actualité yi fi am ñëwal Ketchup a ngi ne mais Boucher sa caay baax na nag mais jël leen nagu Lat Diop bi ak gileem bi gars yi ah lii la teranga yi nga xam ni moom la Lat Diop def ci màggal gi ak yeneen yoo xam ne def na ko ci kër kilifa yi nekk ci Touba gilem gi jël ko gis ngeen gilem bi te fornaaco yooyu bay ñox ma que ni ren gilem dafa cher am na gilem yu jar ay 500 800 600 mille donc kilifa yu mel ni Lat Diop nag bi lu mu bëgg nag bi ne leen ko mu réglé waay moo jënd xéwal yi di ko def ci bésug Serigne Touba nga xam ne moo woote ni santala leen ma yàlla sunu borom donc xéwal yi la def ci màggal gi Boucher Ketchup day wuy téléphone bu paree rek ñu séq ak moom waxtaan laaj ak tontu lay doon voilà mi ngi noonu mais grand sañse nga de waaw sant Serigne Touba rek ñu ngi nii sant sañse moom amu fi lu fi am mooy liggéeyal Serigne bi waaw nii nga def nii màggal ba màggal laa gis nga def ko nii déedéet du màggal ba màggal man su ma nekkee ci mbiri Serigne bi saa su ne nii laay def nekkee ñu doxoon dem ne ci kër gi ah non jaru ko mën nañ taxaw fii rek waaw noo gisee màggalu ren gi waaw sant rek màggal gu dàq ci màggal gaa ngi nii moom nit ñi bari nañ koppar yi bari na Serigne bi dimbali nañu jàppale nañu lépp yemb na waaw mais sa màggalu ren dafa spectaculaire dafa exceptionnel mooy que ni sunu borom dimbali na nga am ci ndaamaar gu bees jël nga seen waa kër nga jox leen valeur 2 millions ñu waaj ko bus yi ngay maye ëpp na ko jëf ji moom ëpp na loolu jëf ji ma jëf ci màggal gi yëpp ëpp na loolu waaw te sama waa kër rek waaw ndaamar gaa ngi ne sant naa ci bu baax BMW la waaw ma sant ci bu baax a baax loolu sëñ Touba defal sëñ Touba li ma defal bari na waaw bari na sëriñ Touba saa su ne daf may woon boppam waaw boole na ma ak ay nit ñu baax boole na ma ak nit ñu ma bëgg jàppale na ma ba nit ñëpp bëgg ma teral na ma ci ay koppar teral na ma ci ay bànneex teral na ma ci njaboot teral na ma ci soxna teral na ma ci lépp lu doomu aadama bëgg ci àddinaam yow boo juddoo yow sa yaay bu la joxee imam bi bàjjan bi imam bi bu tiflee ba pare la nit ñi di ñaanal lépp rek Sëriñ Tuubaa defal na ma ko waaw lu garaaw gi noonu waaw maanaam waaw yow imam bi da lay tudd yaa ngi dégg ne jaañ xaw ma nan nangam su xaw ma jaañ naar bu la ñaanalee tifli la imam bi di ñaanal yow foofu Sëriñ Tuubaa defal na ma ko mu jox la say bàjjan wërale la ñi ñëw ci ngénte li yëpp 10 000 personnes yi ñëw ci ngénte li yëpp li ñu lay ñaanal Sëriñ Tuubaa defal na ma ko lan la Sëriñ Tuubaa defal kawe na waaw maanaam amul lenn lu nit di bëgg lu ma Sëriñ Tuubaa defalul lan la amul xam nga da nga naan sax may na ko lii des na lii Sëriñ Tuubaa dese lu ma tus lépp lu doomu aadama bëgg ci àddinaam pour réussir nekk nit ñi bëgg ko wala respecté ko wala mu nekk ci jàmm sëriñ bi defal na ma ko amul lu mu ma deseel lim ma deseel c'est garanti mooy ma dee njabootam jullee ma te loolu far force la kon defal na ma lépp yaa muus nag waaw ma dee njabootam jullee ma rek la ma deseel te loolu far force la c'est validé. ma yëg ni booy wax ci Sëñ Touba da ngay aalu sànq waxtaan nañ mais aalu woo ñu dugg ci Sëñ Touba rek nga aalu. waaw ku tedd kii bu may wax ci moom du ma xam fu ma ne maanaam daf maa sagal jaañ maa ngi ak oto yu rafet léegi yoratuma benn. tabaxal sa yaay kër. tabaxal naa yaay beeg papa ji kër. employé yooyu. wut naa place boo xam ne mi ngi may génnal as tuut di fay ay doomu aadama ñuy dimbali seeni yaay ak seeni baay bi ñuy màggali nii sama employé yëpp ku ne laa jox paasu màggal bu bokkut ak sa fayoor jox la paasu màggal bu dul nga màggali bokkut ak sa fayooru weer te weer baa ngi waaj a dee weer baa ngi nii di waaj a dee xanaa ku la jox paasu màggal ba fii 5 jours laay fay di ndax man sax le 30 ma fay leen. 30 yaa koy fay ci réew mi xanaa. 30 man xaarumay laaj leen demal sama place sax le 30 ma fay leen seen xaalis ñoom ñëpp amul ku may desel te maa ngi ak plus de 22 emplois waaw maa ngi tëdd ci kilim bu nooy maa ngi ak njaboot gu yàlla dimbali boo xam ne namuñu dara
yàlla dimbali ma ci soxna bu baax boo xam ne fu ko neex dem ci àddina man seen baay fu ma neex dem ci àddina ñoom seeni doom fu ñu neex dem seeni àddina yàlla def loolu yàlla ne yàlla defal cat. Sëriñ Tuubaa la defal loolu. te si lépp si kan la yenn saa yi damay gis gars yi di commentaire naan santal yàlla tax may sant yàlla te yàlla digal ma sant Sëriñ Tuubaa pare. yàlla ne ma ku santul nit doo sant dara ku santul nit doo ko sant ku ko wax yàgguñu laa wax loolu. waaye léegi lu tax may sant yàlla man avant Sëriñ Tuubaa damay sant Xaadimu Rasuul mi nga xam ni yàlla samay mbir ci moom la ko jaarale jox ma ko yàlla Sëriñ Tuubaa man bu ma ko laajee danaan suñu borom moo ma gën a jege man nangu yàlla dogal rek moo ma gën a jege suñu borom danaan ko kar appel ne ko suñu borom damaa bëgg nga dimbali buuse damaa bëgg nga defal sama doom ji wala sama sët bii lii wala sama taalibe lii bu ko yàlla di def da koy jaaralewaat ci moom mu jox ma ko te le problème. dinaa maa dee ñu naan bokkaale santal ya bu dee loolooy bokkaale de dinaa bokkaale ba xëy dugg ci biir suuf ndax Sëñ Tuubaa du ma noppi di ko sant. ndax moo ne sama digganteeg sama borom moom laay wax mu wax borom bi joxaat ko mu jox ma. kon lay waxee ndeysaan moo ko toppee si Sëñ Tuubaa Lat Diop këram nga ñëw dal fii nit ñu baax ñëpp ñu ngi fii di fi dal si diggante ak Lat Diop dafa profond. waaw Lat Diop daluma këram de chaque jour dama koy siyaar si balaa maa génn. fii laay ubbeekoo njiglaay bi ci man fii la ndax mbëggeel bi mu ma bëgg moo sincère ma xam ni yéene na ma bu ma yeewoo balaa maa dem fenn ci moom laay njëkk a dem bu ma xoolee rek sama lépp ubbeeku Lat Diop su ma xoolee rek sama lépp ubbeeku moo tax su ma nee bëreet waaw. mais ñaar tamit wax na ma lu garaaw. nee na moom ndong ci influenceur ci màggal gi mooy xëy. am 3,500,000 journée ñu fay ko ma ne ko Boucher nag dinaa ko laaj loolu ba xam yow foo toll. ñaanuma yàlla ñu may fay ci màggal gi communication wu ma ci Serigne Touba pour ñu may fay dëkk bi fii lépp lu ma fiy def naa ko addiyee Serigne Touba. même ku la woon la kaay. sama koppar moo fiy dem waaye du ma fi jëlee mukk di yóbbu. barke Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke Xaadimu Rasuul. ba ci boutique yi woo la sax ne la filmé. wallahi taalaahi barke Cheikhul Xaddiimi dinaa romb nag yenn saa yi samay soppee xarit. du ma tudd seeni tur samay xarit lañ yoo xam ne kilifa lañ ñu bokkal la dara waaye fii lay des barke Serigne Touba Xaadimu Rasuul billahi démb rek ci mujj sama benn kilifa may na ma xaalis bari fii la mujj. déedéet damay xool ku soxla nag ma jënd ko jox ko léegi maa ngi nii nag laay xaar nii waaw léegi nii laa jóge jënd beneen nag te ñi ma ko jëndal dañ ko yelloo. moom laay xaar nii. jënd nag yóbbu ko fii di Touba. barke Seydina Muhammadu Rasulullah léegi laa jëndaat nag léegi nii te xoolal ñaata presque 500,000 nag 475,000 la ak yab bi xaaral. waay yaa baax waay maanaam. te loolu démb laa ko soq koo fii sama benn kilifa bu ma ko jox ne maam addi sëñ barke Serigne Touba Mbaye ngi nii maa ngi ànd ak moom Fadama ngi nii maa ngi ànd ak moom. lu ma fi yàlla dimbalee ma jox leen ko parce que Serigne Touba li mu may jox na ma ko Ndakaaru kon fii lan laa fi wutee xaalis. yaa ngi màggal mais sa xol benn côté du neex parce que sa rakk Sidi Diop bëggoon nga ànd ak moom ci màggal gi tey mu nekk fa ñu ko denc ñu koy ñaanal suñu borom génne ko fa ndax deful waxul nag nattu la rek loo yëg sa rakk jooju ñàkk màggalam. mbégte. parce que Serigne Touba. lu tax mbégte. cat la boo xam ne Serigne Touba ko teg mbégte la boo xam ni moom da ciy sant. mën na laa dal mën na maa dal Sidi Diop yàllaa ko sàkk mu doon jullit gëm yàlla nekk xale coow li bari ci moom lool amaana bu du woon lii Aziz Dabala mi dee tey bu amoon li Sidi Diop am mu daw wërëq kon Sidi nag dañu koy ñaanal jàmm tawfeex tey Sidi mu génn ak jàmm continuer liggéeyam te incha allah rabbi bu génnee ngeen xam ne xale bu gëm yàlla génn na. xarit Aziz Dabala loo koy ñaanal. waaw moom laa lay wax li ma bëgg a wax ci moom. lépp damaa bëgg a bàyyi ba màggal gi passé waaw ndax fi mu ne nii li ma bëgg a wax dafa bari ci foofu côté boobu waaw su ma koy kii rek waaw damay génn màggal gi te damaa bëgg ñu bàyyi ba ma dem ñibbi ñu toog waxtaanee ko waaw loolu laa bëgg. jërëjëf Serigne Touba. loolu mooy géej gi am na ndox loolu bu ma demee ba ànd ak sama xaritu Tidiane mu ñëw gën maa bëgg màggal gi nga xam ne Serigne Touba def na fe Alaaji Fadam fi mu ne nii day xëccoog man sëriñ bi waaw te Alaaji Malick mooy sëriñam waaye fi mu ne nii gëmewul sëriñ bi
yëg nga ni conseil seede yi la doon seede sa place. vidéo yooyu wër na àdduna. kooku ci la dëkk. moom sama xarit la sama nit la. yàlla boole ñu ñuy ànd. mu toppee ma ngor ma toppee ko ngor. ànd li ci gën a neex mooy. nawlonte te nawloo na ma. du mer amul problème. ay point faible am xam naa ko mi ngi nii sëñ Samba maa ngi nii ak site internet yi dañu ma ni màggal gi ñaata nga fi liggéey ma ne leen màggal gi rus naa fee jëlee xaalis réseau ba dem na réseau bi la te lii nag réseau bi ren déwén bëgg naa ñu wax ci ndax lu toll ni Touba réseau bi di daw loolu moom waaw nañ ci wax suñu njiit yi ñu jiite nañ ñu dimbali ci loolu. allo mani dañu ne ma Touba ñaata nga fi liggéey ma ne leen rus naa fee jëlee xaalis di ko yóbbu Ndakaaru yaa ngi may dégg ne leen man ki may jëndal nag sama papa la xaaral ma woo leen ngeen laaj ko ñaata nag laa toll fi mu ne nii. papa Boucher fu mu toll ci nag yi. dara jëy Seydina Muhammad ay nag ci jileem. man na te nii may wax ak yow yabagul naa benn nag muy dem barke sëñ Fall. kon Boucher liggéeyul ci xaalis di yóbbu waa Ndakaaru. barke alxuraan rek ay million la ma jox. waaw kon bokkoo ci influence yooyu d'accord kontaan nañ. yal na ko gën a man rek ci dara jëy Seydina Muhammad. bëgg nañ moom ci yow la dëkk. kontaan nañ nekkuma foofu. kontaan nañ. bu ma mës a waxati influenceur man du ma influenceur fi mu nekk nii PDG laa. waaw du ma influenceur ngir yàlla dama leen ko ñaan gis nga nit bu nekkee ci lenn ba évoluer da ngeen ko koy nangul man dama créer ay emploi nekk PDG entreprise C Ketchup. di employé ñaata nit. di fay impôt di fay taxe di fay patente di fay location bu cher di fay ay emploi seen xaalis mu mat sëkk samay kase voilà décembre mu ngi waaj a ibbiwaat yeneen. Géejawaay. je suis PDG. mbay nga ne Géejawaay si kaw tali bi yow la may. Ketchup nee na lay ubbi restaurant Géejawaay. waaw luñ fay lekk koy defaree sa Ketchup. waaw yaa ngi dégg léegi nag kon je suis PDG bis ni ki tey bu ma kenn woowete influenceur romb naa foofu waaw bu ma kenn booleete ay influenceur rek sama influence nag sama téléphone bii du dañ à vie te lu ma ci bëgg dama koy am du ma seen morom ñëw naa sut leen ëppale leen ci lépp nag ndax Serigne Touba ma àndal waaye fi mu ne nii nañu ma nangool PDG bi ma doon gars yi dañ leen di employé mais man j'emploie on les emploie mais moi j'emploie. romb naa levelu ñu may employé léegi je suis damaa romb benn waay 2STV ma nga may dégg 2STV la ne mu may jaay reewande si affaire Bijou Ngoné bii rek nan ma Boucher ma ne ko wax nag man ndànk El Hadj Ndiaye mi ngay jox cër man am naa ñu mel ni yow ñu ma jox cër comme El Hadj Ndiaye El Hadj Ndiaye mi ngi liggéeyal am naa ñoo xam ne dañu may liggéeyal respectement li El Hadj Ndiaye di fay laay fay muy taxe impôt dama koy fay da koy fay xanaa nag mun nañoo bañ a tolloo waaye ñooy am licence bi mu yor moom laa yor kon respectement yeneen yi génn yeneen restaurant su génnee. fi mu ne nii mi ngi nii laaj ko. yàlla moo ko fi indi. war kii Rasulaay. démb ak tey li mu laal ëpp na téeméeri junni. ndax lu ñu ma jox mbay sedd ma mbay ñëwal. non barki yàlla mais nii nii yoruma ko xaalis bi mi ngi dama ko dénkaane. parce que Touba laa nekk Touba laa nekk te wóorul. vraiment daaw dama ko wóoroon. ay géwél yu seytaane ñoo duggoon ci man. waaw ay vidéo yu seytaane ay géwél yoo xamante ne. tàqaliko la sama bëgg ñu tàqaliko parce que ñoom dañoo seytaane Ismaïla Mbaye